salaamaaleykum ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di leen bëggee bu baax a baax fas yéene wax ci mbiru Boy Djiné mi nga xamante ni nag voilà sénégalais yu bëri ñu ngi koy coow ci ñu muy évadé ci prison yi nekk loo xamante ni lu jaaxal sénégalais yi la parce que ñëpp xam nañ ne kaso yi sécurité bu fa nekk évasion yomb fa donc am na ñoo xam ne ñu ngi wax ne Boy Djiné bu demee ba mën a évadé wu rek dafa am ñoo xam ne dañ koy jàppale donc am na tamit ñu ko nangul ne borom xel la waaye nit nag loolu nekk borom xel. am na yenn prison yoo xam ne boo ko nekkee rawatina prison bu Liberté 6 bi nga xamante ni quartier de haute sécurité la donc foofu évadé fa yombul donc nag ki nga xam ne moom mooy le directeur de la prison de Liberté 6 moom dàq nañ ko voilà donc am na keneen koo xam ne remplacé na ko donc gars yi defe naa ne dinañ ci ubbi nag benn enquête boo xamante ni enquête bu sérieuse lay nekk donc man Boy Djiné ci benn côté rek laay ànd ak moom. Voilà mooy côté bi muy wax ne dañ ko war a juger c'est vrai que dañ ko war a juger te bëri na ci ay morom xëy na moom la yàlla tànn mu nekk nit ku siiw bay menacer gars yi à chaque fois ne su ngeen ma àttewul dinaa évader te heure bu leen waxee dafay évader parce que évasion yoo xamante ni yu kenn mënta xalaat la ak ci kaso yi ëpp sécurité ci Sénégal foofu la ko doon defee donc ñu xam ne Boy Djiné mii lépp loo xamante ni mas na ko wax. def na ko donc nit bu rayee nit bu sàccee crime bu mu mënti def délit bu mu mënti def il a ses droits te nag détention préventive yi Sénégal dafa jéggi dayoo nañu waxante dëgg suñu justice bii dafa am problème injustice bi nekk Sénégal dafa jéggi dayoo ñaata nit la fi ay corps de contrôle épinglé teñ ànd ak Macky Sall te kenn defu leen dara ñu ngi taxawaalu am na ñoo xam ne sax Macky Sall da leen a jël récompenser leen ñii directeur général lañu woon mu jëlee leen ci direction ba def leen ministre ñii mu maintenir leen ci gouvernement bi te ñooñu c'est des voyous de classe exceptionnelle ñooñu ñoo gën a nekk bandi sax Boy Djiné ñaata scandale nga fi dégg yu ngand ci alalu Sénégal ay nit ñoo xam ne tekkiwuñ dara démb nguur rek tax ñu am occasion sàcc des milliards et des milliards yu sénégalais yi ñu bàyyi leen ñuy taxawal di vaquer à leurs occupations kenn defu leen dara xam nga ne loolu dafa métti ba pare Boy Djiné ñu ne bandi la dafa def ay vol xam nga foog naa loolu lañ koy toppee léegi kooku normalement war nañ ko mën a juger nañ ko àtte mais lan moo tax ñuy bàyyi ñi nga xamante ni dañoo def ay crimes yu mag a mag parce que dañoo ànd ak président bi ci mbedd mi ñu bàyyi leen ñuy taxawaalu léegi ñi nga xamante ni ñoom def nañ sax mais nañ leen àtte parce que dañ leen war a àtte. Boy Djiné man xamuluma ko dara du ma faral koo xamante ni dafay def yëfu banditisme waaye tamit du ma beddi nit koo xam ne dañoo wax ne bandi la wala dara parce que man jàpp naa ne nit nu mu manti mel rek mën nañ ko récupérer waat. parce que àdduna moo demee noonu nit day def ay erreur ci àddunaam nit dafay am nattu ci àddunaam képp koo xamante ni yàlla dimbale na la baaxal la nga jub doo def yëfu banditisme sante ko yàlla parce que defaloo yàlla lu tax mu jubal la ki nga xam ne tamit dafa dëng defut yàlla lu tax mu dëngal ko waaye fii gis nañ fi lu nekk nit def na fi mbiru banditisme jékki-jékki soppeeku ba mel ni masul nekk bandi nit jub na fi jékki-jékki dugg ci mbiru banditisme ba mel ni masul jub kon àdduna jarul ñuy bedd nit ñi wala ñuy stigmatiser ay nit waaye daal ak nit nu mu mënti mel ak lu mu mënti def je le répète encore une fois la répétition est pédagogique da nga koy jox àq ak yelleefam Sénégal nañ bàyyi seen détention préventive yi yàgg yi tëj nit 5 ans 6 ans 7 ans te mënoo ko juger loolu dafa jéggi dayo moo tax war nañ indi ay réforme ci justice bi war nañoo waxtaanee waat justice bi mu am ay assises justice bi dafa laaj defaraat ba mu baax parce que justice bi dafa yàqu dañ ko politiser te suñu président bii nekk fi di Macky Sall amoon na temps ci 9 ans yi mu fi def pour defaraat lu bëri parce que nit ñi dañoo am ay droits il faut pas ñuy piétiner dignité humaine loolu baaxul nit da nga koy jox akam ak yelleefam ak lu mu mënti def tey jii Boy Djiné ci ay droit yam la nekk donte warul évader parce que évasion bi dafay yokk peine bi rek voilà gars yi nga xam ne jàng nañ droit expliqué nañ
article 219 bi lu mu ci wax voilà kon évasion bi man du ma ko cautionner parce que du ma cautionner délit du ma cautionner tamit crime waaye nag dafa am droit pour ñu juger ko wax ko fu mu féetee suñ koy tëj 100 ans ñu ne ko 100 ans lañ lay tëj mais loolu c'est ses droits les plus absolus il faut que ñu respecter ko ay droits yam nañ ko àtte ñu wax ko fu mu féete àtte tamit ñeneen ñi nga xamante ni ñoom kaawu Boy Djiné ñoom it moom lañ am mooy nekk ci kaso ba tëdd kenn àttewu la pendant des années am na ñoo xamante ni tëj nañ leen fi 5 ans après àtte leen na leen defu leen dara toppeewuñ leen dara te kenn du leen dédommager Sénégal lu nekk nga fay gis ba pare condition de détention yi dafa jéggi dayo dafa métti nit ñi tamit nu ñu leen di jàppee di leen tëj dafa yomb léeg-léeg ñu jiiñ fi nit loo xamante ni defu ko téye ko ci kaso bi toroxal ko fa ba mu neex leen ñu ne ko defoo dara gis nañ fi le cas de Imam Ndaw ak ñeneen am na ñoo xamante nii ñu leen di jàpp di leen tëj kaso ci règlement de compte te loolu procureur bii daf koy def juge d'instruction yi nekk foofu dañ koy def ci nit koo xamante ni daf leen a contre àndut ak ñoom bokkul ak ñoom gis-gis di wax xalaatam ci justice bi comme le cas de Pape Ndiaye yoreel nit bor ñu dem police au lieu que ñu def médiation pénale te amoon opportunité bi ba Cheikh Niass pare woon na pour fay ñu ne ko non yow doo fay dañ lay déférer tëj nañ ko fu mu nekk nii 1 an mu war ci tëdd 3 mois lépp ci règlement de compte ci un journaliste buy toog ci télévision di dénoncer ñoom lu ñu nekkee ñaawtee fi ñu nekkee léegi dañ lay ootal ba nga ñëw ñu créer le dossier su ko defee ñu teg la ay chef d'inculpation yoo xam ne defoo ko ñu tëj la justice kenn du ko jël di ci def ay vengeance justice kenn di ko jël di ci régler ay compte personnel boo gisee ñu def ci balance bi pour ñëpp tolloo devant la justice loo am doole ba jàpp ne boo tooñee nit dara du la ci fekk boo demee justice su fekkee da ngaa nekk borom doole donte yàlla mooy borom doole ñoom loolu lañ foog nag mais dañuy nax seen bopp boo jàppee ne borom doole nga ba tooñ nit boo demee ñu condamné la wan la yow da ngaa tooñ su fekkee da ngaa néew doole borom doole bi jàpp ne moom moo la ëpp doole ba tooñ la suñu demee justice ñu condamné ko yow jox la dëgg justice boobu la ñuy soxla ci Sénégal politiciens yi génnee seen loxo ci justice bi rawatina ñi nga xam ne ñoom ñooy exécutif bi bàyyi justice bi am indépendance am bàyyi Modou Fall alias Boy Djiné ci ay droit yam la nekk lu muy kaas loolu dëgg la te bëri na ci ay morom nañu jël nit ñi di leen atte yu xam fan lañ féetee loolu c'est très important kaso du caaxaan jël nit tëj ko ci kaso pendant des années amut liberté loolu neexul picc yi sax dañoo am liberté di naaw dem fu leen neex ci àdduna bi rawatina ak doomi aadama dafa fort donte nag doomi aadama mënul ñàkk def erreur ci àddunaam te il faut kaso yi am ay nit yu fay dem parce que ku wàcc yoon dañ lay teg ci yoon waaye nag bu ñu lay teg ci yoon nañu respecter sa ay droits c'est très important loolu daal laa amoon lu may wax ci kaaw Boy Djiné encore une fois nañu ko àtte mu xam moom fan la féete ak lan lañ koy toppee ak yeneen moromam yoo xamante ni kenn xamu leen te ñooñu amuñ ku leen waxal asalaamaaleykum wa rahmatullah